alhamdulillahi rabbil alamin. mbokk yi sëriñ bi nee na ñu ngi sant yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin. ñu puɗɗoro inde Allah tabaraka wa taala. mu ne ñu ngi commencé ci turu yàlla mu màgg mu taw mi. e ɗemgal nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. ci lamminu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbeɗen juula e annabi makko nelaaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ñu ngi julli ci yonentaan bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbeɗen barkinoro barke ceerno men Seydi Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala. mu ne ñoo ngi barkeeloo it ci sëtam bi muy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. e barkeeji seernaaɓe men moƴƴuɓe jokkorɗe men fewde e makko. mu ne ak suñ barke suñu sëriñ ñu baax ñi nga xam ne ñooy suñ wasiila jëm ci ñoom. mbeɗen jetta Allah tabaraka wa taala mbiɗen ndenda e mon nden yettode ne. mu ne ñu ngi sant yàlla bu ko wee mu toow mi cant googu nag moo ngi koy bokk ak mboolem jullit ñi nga xam ne ñu ngi teew ci place bi. julɓe fof ene ndendi e yettude Allah e tawtorede ñalawma mumen oɗo. mu ne jullit ñépp ñu ngi dajee di sant yàlla ci lii leen yàlla may ñu fekkee bés bi dajee ci place bi. sababu nde ñalawmaji kewɗi ɓennuɗi hunde fof ene wawi gasde hen Allah gaynaniɓe hen gurdam gaynaniɓe hen cellal haaɓe kawre ñalawma. mu ne ndaxte am na ay bés yu bari yu paase lu ne mënoon naa xew waaye yàlla bayi ñu fi bundu dundal ñu bu ñu fekkee haat bés bi kon nag ñu ngi sant yàlla moom. eɓe jettana ko e maɓɓe Allah e ko Allah waɗaniɓe ko. mu ne ñu ngi santal seen bopp yàlla ci li nga xam ne yàlla defal na leen ko. eɓe jettana musidɓe maɓɓe Allah musidɓe maɓɓe ɓe ganduɗa dañani hawrude hen. mu ne ñu ngi santal hit seeni xarit seeni mbokk ñi nga xam ne bésu tey bii ñun ak ñoom ñoo ko daa fekkee waaye yàlla dogal na tey bés bii ñoom fekkee wuñ. eɓe jettanaɓe Allah eɓe daaranaɓe Allah yurmede e yaafo. mu ne ñu ngi sant yàlla nag di leen di santal yàlla waaye ñoo ngi sakku it njëggalal yàlla ci ñoom ndax yàlla jéggal leen ndax ñun ak ñoom ñoo daa bokk jataay bi fof noon ko yettode Allah jaaɗo ɗacci duwotoɓe yetti Allah. mu ne lépp rek ci sant yàlla la ndaxte boo demee nga bayi fa gannaaw koo xam ne dana la ñaanal loolu it sant yàlla la. ɗum waɗi enen fof eɗen ndenda eɗen jetta Allah wurɓe maaji fof. looloo tax ñun ñëpp rek ñoo ngi dajee di sant yàlla moo xam ñi dund la moo xam ñi dee la yi. mbeɗen calmina dendaangal juulɓe ɓe Allah addi ɗo. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mboolem julit ñi nga xam ne yàlla indi na leen fi tey. ene hoore maɓɓe ahlul bayti en ɓe ngannduɗaa ko koreeji nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. mu ne foofu nekk na ne ci bopp yi ñi nga xam ne ñooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla indi na leen ñu ngi ci jataay bi. ɓe ngannduɗaa ko ɓesgu nelaaɗo Allah sallallahu mu ne ñii nga xam ne it ñooy njaboot ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kamɓe ngoni saawdu nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ñoom ñooy hëmbab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. hono no nelaaɗo Allah wiiratnoo e nguurdam mum ni aale ɓam ko saawdu am aali karishi wa aybati. mu ne lii nga xam ne yonent bi daana wax ne sama waa kër ñooy sama ëmb sama hëmb mooy sama waa kër. woni bagage neɗɗo koko neɗɗo o jogii ko moftoto koye bagage mum kala ko Allah rokki neɗɗo moftata koye nder bagage mum wakande ma sakkos ma ngaluma ko heen waɗata ɗum noon ko Allah moƴƴanine laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko jiida e annabagal ko pop ko jiida e nelal ngal pop o watti ɗum e ɓesgu makko ene saawi e nder ɓesgu makko. mu ne lépp loo xam ne rek bagage la wala ab xam boo xam ne ci yonent bi la jógee bagage boobu ña ngi koy delloo ci njabootam gi ndaxte yonent bi ne sama bagage sama xam mooy sama njaboot kon nag lépp rek ñu ngi koy jël ñu delloo haat ko ci njaboot ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wadde caggal nelaaɗo Allah ko kamɓe jiirete yitere nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa mu ne sallam. looloo tax nag gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñooñu njabootam googu lu ñuy xoolee bët bi nga xam ne moom lañ daa xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te kadi goonga e goonga ko noon foti wonde en jiɗa en ñaagaaki Allah te Allah waɗata te kadi Allah waɗaani nelaaɗo ko jogii ko gasa ko jiida e annabagal ko jiida e nelal ko jogii ko gasata so gasa noon heddoto koye ɓesgu ma. mu ne kon nag noonu hit la war a mel ndaxte yonent bi li mu yor du jeex fekkoon yonent bu demee rek léppam jeex ba yonent yi jeexee lépp a jeex waaye déedéet yonent bi demut ndaxte am ak njabootam ñi ngi fi def ñoo xam ne man lii nee xoole
bët bi nga xam ne daaneen koo xoole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allah ne hokkiɓe yitere ndaar deede yitere nelaaɗo allah sallllahu alayhi mu ne yàlla nag may na leen bët boo xam ne dinañ leen ko xoole mooy bëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kala moƴƴo goɗɗo kala ceerno goɗɗo kala ɓurgu goɗɗo kala ko mbawɗa wonde sa wona ƴiiƴam nelaaɗo allah aɗa ndaarde dokkal nelaaɗo allah aɗa ndaarde moƴƴere nelaaɗo allah kono a ndaardetaake yitere ƴiiƴam nelaaɗo allah mu ne képp koo xam ne nag ku baax nga walla nga nekk ab sëriñ walla nga nekk ab xutbu lépp loo mëntaka nekk dinañ la xoole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi nga xam ne ñoo ko doon mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom deret mooy sharif bi ñooñu ñoo wuutu yonent bi te ñooñu lu doon xoolee bët bi nga xam ne moom lañ doon xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en ndaardiɓe yitere teddugal yitere taaniɗi mu ne kon nag ñu ngi leen di xoolee bëtab teraanga ñu ngi leen di xoolee bëtab seen maam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam e nder maɓɓe kadi eɗen kertina heen ɓe ngannduɗaa ko taaniraaɓe seydi Cheikh Tidiane Chérif mu ne ci yéen bii fi ñoom sërif fi ñu ngi ciy jagleele lenn ci ñoom mooy ñi nga xam ne sëti Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu woni Chérif Mouhamadoul Habib mooy Chérif Mouhamadoul Habib ummotooɗo Algérie ene jokkondira e men hitaande mu ne ki nga xam ne Algérie lay jógee at mu jot dana ñëw bokk ak ñun jataay bii mawɗo men tedduɗo men e leydi e Chérif Abdoul Moutalibi to Dakar mu ne it suñu mag ku baax ci ñun mooy suñu mag mooy Chérif Mouhamadoul Habib ci Dakar Seydi Abdoul Moutalib Chérif Abdoul Moutalib ci Dakar o nelliiɓe yii ko ari mu ne yónni na doomam ñëw na mi ngi ci jataay bi on ne kadi eɗen mbarkinoro ɗum eɗen bismo ɗum e nelal ba makko e ɗemgal ba makko e koyngal ba mu ne kooku it ña ngi koy barkeeloo waaye ñu ngi koy dalal jàmm it yóbbante bi nga xam ne jojjuram moo ko yónni mu ñëw wuutu ko ci place bi eɗen teddina eɗen kertina taaniraaɓe ceerno men to baŋnge ceernaagu sharifaaɓe men to baŋnge sharifaagu taaniraaɓe seydi Chérif Mouhamadoul Mouhtar radiyallahu taala an ko xaay mu ne ñu ngi jagleel it ak nuyoo ak dalal jàmm len na ci sunuy sëriñ waaye sunuy sharif yoo xam ne ñooy sëti Chérif Mouhamadoul Mouhtar ci xaay ñoom it ñu ngi ci jataay bi sëriñ bi mi ngi leen di nuyu Chérif Abdoul Qadir mu ne Chérif Abdoul Khadir e aku mum mu ne ak yu mbokkam allah yettiniiɓe ɗo mu ne yàlla indi na leen fii no woono waddude e men mu ne nim daa defee ak ñun eɗen mbarkinorooɓe mu ne ñoom it ñu ngi leen di barkeeloo e yeeso koɓe ceerno men mu ne ci kanam ak ñoom suñuy sëriñ lin neɗɗo so woni ceerno mum ceerno Mouhamad Baba radiyallahu mu ne taala nit anhu ki bu nekkee sëriñëb ceerno Mouhamed Baba radiyallahu taala anhu woni ceerno mum ceerno Amara Bayla radiyallahu mu taala nekk anhu sëriñëb sëriñ ceerno Ahmar Bayla radiyallahu taala anhu woni ceerno mum ceerno Sayru Shuara mu nekk sëriñëb sëriñ ceerno Saïdou Sooraaw de radiyallahu de radiyallahu taala anhu on e leydi Fuuta e mu ne arga ceerno mum almuɓe mu ne kooku ci suuf ci Fuuta fii mooy sëriñëb taalibe yi Chérif Mouhamadoul Mouhtar on Allah rokkimo ɗeɗo penɗe e nder leydi mu ne Chérif Mouhamadoul Mouhtar nag yàlla may na ko daaj yi ci suuf fii mooy Fuuta ɗum e woɗɓe mu ne loolu nag ci moom ak ñeneen on so taanira mum ngari e Fuuta ngari e almuɓe mum ngari e koreji mum ngari e bandiraɓe mu ne kooku nag bu ay satam ñëwee ci Fuuta ñëw neen seeni taalu bi waaye ñëw neen nit ci seeni sopp eɗen calmina dendagal surafa u sëriñ bi nee na mu ngi nuyu daal mboolem sërif ɓe kodduɗen ɓe gonduɗen ɓe jiiduɓe men yiɗodirɓe mu ne ñi nga xam ne ñoom luñ bokk ak ñoom luñ dëkk ak ñu bëgg leen Chérif Oumar mu ne Chérif Oumar Chérif Babou mu ne Chérif Baboy Chérif Mouhamadoul Habib mu ne Chérif Mouhamadoul Habib e dendagal surafa ak mboolem sërif yi nga xam ne ñu ngi dëkkee koo Fuuta ñoom ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di nuyu tawtoraɓe ɗo mu ne ñi nga xam ne ñu ngi teewee fii ci jataay bi mi limta mawɓe maɓɓe mu ne mu konte rek seen mag ñi kamɓe fof ɓe naata hen mu ne ñoom ñëpp ñu dugg ci biir lim googu hayso kamɓe fof koɓe mawɓe mu ne hay su fekkante kenn tuuti ut ci ñoom ñëpp ay mag leen kono kala mbiyaɗo Chérif mu ne waaye képp ku ñu wax Chérif min e dental ngal min juurima mu ne moom ak mbooloo mi yëpp ñu ngi jël seen ziyaara di ziyaara Chérif ci nga xam ne ñu ngi ci jataay bi goɗɗo ɗo mu ne kii dëkk fii embo hoɗani ɗo ak gan gi nga xam ne dafa ñëw wuy fi kamɓe fof min calmini yéen ñëpp rek sëriñ bi nee na ñoo ngi leen di nuyu miɗen calmina Chérif Sidi mu ne ñu ngi nuyu Chérif Sidi e kala ɓesgu arde moom ak njaboot ji mu ànd ci ay Chérif min calmini sëriñ bi nee na ñu ngi leen di nuyu mbeɗen tellito mu ne ñu ngi wàcc nag min tellito tellitagol ngol wona jangol mu ne ñu wàcc nag ci wàcc goo xam ne dugul ak daanu ala ko tellitade tan mu ne waaye ak wàcc rek la jahowo taaɓoto
so ngala ɓamtoto ngala rewa mu ne képp koo xam yaa ngi dox da ngay jéegu boo sëggee boo yëggee jéegu bi beneen jéegu nga tabaat ko rek joni noon min ɓamta fela koyngal amen min jaɓɓa e mu ne hadara kon mu ne kon nag ñu yëkkati seen tànk bi tegaat ku feneen hol on hadara seydi cheikh Umarul Fouti mu ne mooy ban hadara mooy hadara Cheikh Umar al Fouti radiyallahu taala anhu so ɓeeɗo limtama mu ne su fekkee ñii continue leen so ɓeeɗo kaalama mu ne fekkee wax nit ñi tawde ko ɗo mu ne comme fii la e hono ɗo ak lu mel ni fii e ko way ni ak lu mel nii kala joom haqqille mu ne képp koo xam ne borom xel nga ene andi mu ne da nga xam ne ene ɗamini mu ne yaa ngi yaakaar ceerno cheikh Umarul Fouti mu ne ne lawol mu ne suñu sëriñ Cheikh Umar al Fouti ene lawol mu ne mi ngi ci yoon ɓeeɗo jahata mu ne ñii kay duñ dem gaga makko mu ne duñ dem gaa Cheikh Umar won noon o meeɗa yaade gaga ndaxte maɓɓe Cheikh Umar musu dem gaa ñoom ñii o yeehi hawa yanti e maɓɓe mu ne Cheikh Umar dem na nag ba daanu ci ñoom soɓe jeehi tan o yahat mu ne kon nag buñ demee rek Cheikh Umar dafay dem min ɗum waɗi mu ne looloo tax eɗen ngara ɗo hadara ceerno o mu ne ñu ngi ñëw ci hadarab sëriñ bi garal teddugal mu ne dikk ak teraanga garal ziyara mu ne dikk ak ziyaara garal bismagol mu ne dikk ak dalal jàmm garal mu ne salminama dikk ak nuyoo ene e hoore mu ne maɓɓe nekk na ci seen bopp yi kamɓe ɓe Allah addi mu ne ɗo ñoom ñi nga xam ne ñoom la fi yàlla indi ceerno Nouru ceerno Haadi mu ne Taal Ceerno Nuuru Ceerno Haadi Taal to Ñooro ci Ñooro e nelaɓe mu ne ak kii yóbbant e ɓesgu ak njaboot mawɗo men mu ne suñu mag ceerno men mu ne suñu sëriñ khalifa galle o mu ne xalifa kër gi ceerno Mouhamadoul Bachir mooy sëriñ Ceerno Mouhamadul Bachir to Louga mu ne ci Louga ɓesgu makko mu ne ak njabootam en ari ɗo lomtade mu ne ñëw nin fii wuutu e nelal makko ci ab yóbbantem gila hanki mu ne depuis démb ñu ngi fay hande mu ne jëm ci tey jii e yamirore mu makko ne ci ndigalam e nelal mu makko ne ci yóbbantem it enen fof eɗen mu juuro ne ñun ñëpp ñu ngi leen di ziyaara eɗen bismoɓe mu ne ñu ngi leen di dalal jàmm ceerno Nouru mu ne Ceerno Nduur dendagal sharifaɓe mu ne mboolem sharif yi an jeeyi bismade mu ne yow yaa moom ci dalal leen saabi an woni ɓesu cheikh mu ne Oumar ndax yow yaay njaboot ak Cheikh Oumar min lomtimama mu ne hen ñëw ni nag wuutu la ci loolu ɗo mu ne fii ɗo galle ma ɗo ci fakkar gii min lomtimama mu hen ne ñëw nin wuutu la ci min lomtimen dendagal ɓesu cheikh mu ne Oumar waaye wuutu nañ ci mboolem njaboot ak Cheikh Oumar emin jantina hen mu ne ñu ngi ciy boole it tawi ko hen jeeya mu ne fekk it ci la bokk ceerno men madane mu ne suñu sëriñ Ceerno Madani ceerno madane Muntaka mu ne Ceerno Madani Muntaga to Dakar mu ne ci Dakar nelaɓe makko mu ne jettima moom ɗo it ay nitam jëm yónni ñëw nin fi jettima ɗo mu ne yegg si nin fi enana gonde mu men ne ñu ngi nekk ak ñun ci mbooloo mi e yamirore makko mu ne ci ndigalam luñ dikkee e nelal mu makko ne ci yóbbante mi luñ dikkee mbeɗen juuro nelaɓe ɓe mu ne mi ngi ziyaara ñi nga xam ne ñoom la yónni mbeɗen juuro nelɓo mu ne ñu ɓe ngi ziyaara it ci leen yónni mooy Ceerno Madani ene fof eɗen mu ne bismoɓe ñun ñëpp rek ñoo ngi leen di dalal jàmm Allah rendiniɓe ɗo mu ne yàlla nag dajalee na leen fii e galle maɓɓe mu ne seen kër e hadara maɓɓe ak seen ab jataay e dental mu maɓɓe ne seen mbooloo e ɓesgu mu ne maɓɓe ak seen ak njaboot e almuɓe mu ne ak maɓɓe seen i taalube tawde ko cheikh Oumar Fouti mu ne comme que Cheikh Oumar al Fouti ɓe gari ɗo mu ne ñëw nin fii ɓe gari e Fouta mu ne ñëw nin seen Fuuta ɓe bisme mu ne ñu dalal leen jàmm saabi ko ɓe gari mu ne ɗo ndax liñ dikk fii kono kamɓe kaɓe poti mu ne bismade waaye ñun ñoo war a dalal gan ñi eɗen jaɓɓita felo mu ne nag mi ngi jéegu haatab jéegu felo wongo mu ne beneen jéegu yettade mu ne mu yegsi jokkorɗe mu men ne ci kii nga xam ne seeni wasiila lin fewde ɓeeɗo mu ne jëm ci ñii ɗeɗo haalaɓe mu ne ñi nga xam ne wax nañ leen fii ɗiɗo asamanuji mu ne ñii nga xam ne ñooy yi asamaan a wawa ngabbude mu ne munoo yéeg so wona escale mu ne fekk nga lu duhut ci ay escalier nga jaar te on escale te escalier boobu wonamo leɗɗe mu ne duhut escalier bu matt wonamo camɗe mu ne duhut escalier cama eɓe jogui mu ne ñu ngi am ɓeɓe nandini e mu ne koye mu maɓɓe ne ñoo xam ne ñu ngi leen di nirulee seen bopp ɓe gabbiniɓe koye mu ne maɓɓe ñu booleen leen seen bopp ko ɓe nde gabbirta mu ne ñooñu de ngay yéegee fewde e mu maɓɓe ne jëm ci ñoom ɓesɗu mu ne njaboot ak ceerno men mu ne suñu sëriñ ceerno Oumar mu ne sëriñ Ceerno Oumar haay xaay radiyallahu taala radiyallahu taala anhu ɓesgu makko mu ne ak njabootam enen ɗo mu ne ñu ngi ci jataay bi ɓesgu mu ne njaboot ak it ceerno men mu ne suñu sëriñ ceerno Abdoul Wahab Ceerno Abdoul Wahab to haay mu ne ci xaay enen ɗo mu ne ak njabootam ñi ngi fi ɓesgu mu ne njaboot ak ceerno Aboubacry mu ne Baro Ceerno Aboubacry Baro rahmatullahi alayhim jami'an rahmatullahi alayhi alayhim jami'an mu jami'an ne jami'an dariɓe mu ne ñi nga xam ne ñu taxaw leen tinniɓe ñu dëgërlu leen moƴƴinɓe ñu baaxal leen naftuɓe ñoo xam ne du ñuy jariñ ɓe gurdam mu ne ñoo xam ne seen ak
dund ko kanŋe mu ne seen ak dund wurus la wonande almuɓe mu ne ñexal taaluba yi minen komin seede mu ne ñoom ay seede lañ ci loolu min nguuri to mu ne ñoom dundanin foofu min nguurdi e mu ne maɓɓe dundanin hit ak ñoom min jiiɓe mu ne gis niñ leen min jiidiɓe mu ne gis niñ leen gisee leen e mawɗo maɓɓe mu ne seen màkk ceerno men mu ne suñu sëriñ alhaji oumar mu ne baba alhaji Umar babali Babali radiyallahu taala anhu ɗum waɗi mu ne looloo tax emin mbawi mu ne seedade ñoom kay mën ni ne seede wonde koɓe moƴƴuɓe ne wonde fekkante mën ni ne seede na ñoom ñi ñu baax leen emin mbawi wiide mu ne mën ni ne waxit so ceerno oumar mu ne su Ceerno Umar woni naange mu ne bu nekkee ab jant ɓe gona lewru mu ne ñoom du ñuy nekk weer so ceerno woni mu ne lewru fekkee Ceerno dafa nekk weer kamɓe ɓe gona koode mu ne ñoom du ñuy nekk ay biddiw kono noon allah rokki mu ne noonu nag la leen yàlla maye eɓe ɗo mu ne ñu ngi fii minen fof min mu ne calmini ñun on ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu min juurima ñoo ngi leen di ziyaara hit ɓesngu mu ne njaboot ak nelal mu ne ci yóbbanti ceerno men mu ne suñu sëriñ ceerno ahmadou oumar mu ne Ceerno Ahmad Umar hoore ñiiwa hoore ñiiwa rahmatullahi alayhi nelaɓe mu ne ay yónnent ñu ngi leen di ziyaara min juurima hadara mu ne ñu ngi ziyaara hadara kala mu ne hadara bopp ɗo darsu wuurano mu ne fii nga xam ne ab darsu dafay dund ɗo karfeje mu ne jaɓɓano fii nga xam ne ay xaraf duñ leen di jël ceerno mat bocar mu ne Ceerno Mat Bocar rahmatullahi alayhi ɓesgu mum mu ne ak njabootam min juurima mu ne ñu ngi leen di ziyaara min cakkito mu ne ñu mujjee bange ci wàllug ceernagam mu ne ci wàllug sëriñ jangde mu ne ci xam-xam defte mu ne ay téere karfeje mu ne ay xaraf laawol mu ne ci yoon ceerno cheikh mu ne Ceerno Cheikh to Dumga mu ne Ceerno Cheikh Dumga radiyallahu taala anhu ɓesgu makko mu ne ak njabootam nelaaɓe ɓesgu ay makko mu ne ay ndawi njabootam Dumganaɓe mu ne waa Dumga lomtiɓe mu ne ñi nga xam ne ñoo ko wuutu wona goto mu ne duhul kenn wona sappo duhul fukk enen o mu ne ñu ngi ci mbooloom eɓe gonde men mu ne ñu ngi nekk ak ñun ɓesgu makko mu ne ak njabootam ci jëmm hit e ɓesgu Dumga mu ne waa ak mboolem njaboot ak Dumga ceerno alhassane mu ne Ceerno Alhasan Sow ceerno abou mu ne Ceerno Aboubacry Ba e hono maɓɓe ak ñu mel ni ñoom eɓen ɗo moo ne ñu ngi ci jataay bi en calmini mu ne ñu ngi leen di nuyu en bismima mu ne ñu ngi leen di dalal jàmm ɗum wonno mu ne lii moo doxoon ko ɓuuri raɓɓinde mu ne ci lii nga xam ne moo gën a gàtt komin mbawa wuppude loo xam ne mënuñu ko baxi ginnaaw sabi darde mu ne maɓɓe ndax seen taxawaay e amen mu ne ci ñoom sabi fodde mu ne maɓɓe ndax seen dayo e aduna he mu ne ci àdduna bi eɓen ɗo mu ne ñoom ñi ngi fi kamɓe goni arɓe mu ne ñoom ñoo dikk kamɓe goni hoɓɓe mu ne ñoom ñooy gan ñi mbeɗen juuro mu ne ñu ngi leen di ziyaara so koɗagu mu iwi ne su fekkee ak ngan dañ na heddima tawaɓe mu ne ɗo mu des ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk mbeɗen juuro mu ne mi ngi ziyaara hit momin menno mu ne koo xam ne mos nin ko janngude e jungo koo xam ne mos ni ne jàng ci ay loxom ceerno abdoul wahab mooy Ceerno Abdoul Wahab Sall momin keɓɗi mu ne koo xam ne jot din ci moom karfeje mu ne gadane ay xarafi xam-xam ko adi mu ne lu jiitu ñële mu tuddoon mbeɗen juuro moom it ñu ngi koy ziyaara ceerno amadou wuri mu ne mboolem njaboot ak Ceerno Ahmad Wuri Sidi addini min ɓe mu ne lii tax mu jiital ñële e ko janande mu ne ñële ay jàmbur leen kamɓe mu ne ñoom ñii kamɓe pirani mu ne ñoom ñoo leen facciral gandini min mu ne ñoo leen taxawal holko woni mu ne gandal ñoom ñoo leen xamal lan mooy xam-xam holko woni karfeje mu ne ñoom ñoo leen xamal lan mooy xaraf ƴefɗe min ƴeftunode moo xam ne fa lañ ko jëlee woon ɗum waɗi mu ne looloo tax alay sago mu ne alay sago min gadoro mu ne il faut ñu jiital ñële kono min mu ne jejjitta waaye fàtteewuñu ɗo fuɗɗano foo xam ne foofu lañ commencé woon min jejjitta mu ne duñ fàttee hit to wortano mu ne foo xam ne hit fa lañ matalee mawɓe mbiyata mu ne mag ñi ñooy wax mawɗo mu ne mag andi belgol e jimɗi mu ne mag moo gën a xam belgol e jimɗi mu ne moo gën a xam woy wii gën a neex ci ay woyam kimowo mu ne kii woy andi moo xam hol ɓurgol welde mu ne woy woo xam ne moo gën a neex e jimɗi mum ci woy yi nga xam ne ñoom la woy wonko welata heɗotoɓe mu ne am na loo xam ne dana neex ñiy déglu kono kanko mu ne waaye moom mi woy so teeli mu ne moom bu toogee rek moom kese wona ɗum o mu yimata ne déedéet du loolu lay woy on jogui ngol mu ganduɗa ne am na ci woy yi woy woo xam so ne teeli mu ne bu toogee moom kenn ngol yimata o mu fetto ne moom lay woy ba pare dalli fottatu sernaɓe mu ne sëriñ si andinoɓe mu ne ñi nga xam ne duñuy xamle Janginoɓe. ñi nga xam ne duñuy jàngale rokkoɓe gandal mu ne ñi nga xam ne duñuy sakku xam-xam ko jangguɗo o mu ne kii jàng andi lim xam holi ceernu mu ne kuy sëriñam hol ɓurɗo wonde ku gën a ceernu nekk sëriñam hol daɗɗo mu ne ku raw hol bawo mu ne ku man ɗum ko jangguɗo mu ne andi lii kii jàng rek moo ko xam kamɓe pop mu noon ne ñoom ñëpp inde nag ceernagal mu ne lenen ci ndiɗo ak sëriñ mi ngi ci ñoom teddugal ceernagal mu ne teraangay sëriñam it mu ngi ci ñoom kamɓe foof mu ne ñoom ñëpp ɓe ceerdetaki mu ne duñu leen teqale ɗum ɗaldete mu ne
loolu liñ koy baxee ko jannguɗo mu ne mooy ki nga xam ne moo jàng ɗum goɗɗo ala hen mu ne laawol loolu keneen amu ci yoon ko neɗɗo andi mu ne lii nit xam holi kañum mu ne mooy kan holto rewi mu ne fan la jaar holmo rewi mu ne ci kan la jaar holko dañi mu ne am ci lu mu am holko dañe o ak lu mu am ci kii holko dañe lu mu oya am ci kële ɗum ɗaldete mu ne ko loolu neɗɗo ñu o koy baxee nit ki wota goto naati mu ne loolu kenn bum ci dugg ɗum way kono mu ne loolu dafa mel ni ko yimɓe mbiyata mu ne lii nit ñi di wax neɗɗo fof mu ne nit ku ne aɗa jogii mu ne am nga loo xam ne ko ndenduɗa yimɓe mu ne nit ku ne am na loo xam ne yow ak nit ñi yaa ko yéene ko bokk aɗa jogii waaye am na loo xam ko ne keeroriɗa loo xam ne yow rek yaa ko jagle ɗum wona ko mu ne yimɓe loolu duhut ci kenn loolu yow rek yaa ko jagle so neɗɗo naati mu ɗum ne tan nit nag bu duggee ci loolu dañat erreur mu ne dafay xam day dugg ci erreur mbeɗa yetta dendagal sëriñ seernaɓe bi nee na mi ngi sant mboolem ay sëriñam mbeɗa yetta dendagal seernaɓe mu ne mi ngi sant hit mboolem sëriñ si mbeɗa wiya kamɓe pop mu ne mi ngi wax ñoom ñëpp kala jangguinno ɗum har mu ne feere képp koo xam ne jàngaloon ko donte benn araf la yo Allah yommo mu ne yan na yàlla fay borom ak mbaax yàlla wattu ɗum mu ne yan na ko yàlla def e kayit moƴƴi mu makko ne yan na ko yàlla def ci kayit ay baaxam Allah andi mu ne yàlla kay moo xam to moƴƴere nde mu tolni ne fu mbaax gi toll ɗum ko Allah wawi mu ne ɓeddi loolu yàlla rek moo ko mën a peese hay min jangguɗo mu ne hay moom mii jàng mënu koo peese waaye yàlla mi ko moom moo ko mën a peese mi anda ɗum e mo mu ne jangguimi xamul ci ki mu ko jàngal mi anda ɗum e jangguimi mu ne xamul hit ci moom ñim jàngal jobdi ndi yàlla mu ne yoɓɓe fay gi nag fay gi yàllaa ko yor yal na yàlla fay mi leen ɗaldiɓe fof e mu ne Allah lépp rek baxee na leen kook yàlla so ɗum ɓenni mu ne su loolu jàllee mbeɗa yetta mu ne mi ngi sant ɓe jettuɗon ɓe fof mu ne ñi ngeen sant ñëpp rek ɓe limton ɗo ɓe mu ne ñi ngeen compte fii ñëpp président yi fof mu ne dalee ci président ha yetti less mu ne bu mu yëg ci suuf mi rewni ɗemgal am sëriñ bi nee na jaarale na lamminam eɗo ndewɗon mu ne ak fi ngeen jaar ha sella mu ne bu mu wér komin wi mu ne comme li ngeen wax mu wanee na li ngeen wax moom moo ko wax mi reftata mu noon ne doo jaar ci nag e ko kalno mu ne ci li ngeen wax li kono mami yamiri mu ne waaye dana digal somi gayni mu ne bu pare mami hollu mu ne dana wone komin yamiri mu ne moom moo digal li ngeen wax li min ɗum yoni mu ne lii rek moom doy na ko somi ardama ha mu ne bu ñëwee ba fii nag ɗum yoni mu ne lii kay doy na ko ko heddi ko mu ne li ci def mbeɗa lomtini mu ne mi ngi wuutal mbeɗa lomta mu ne hen duñ koo wuuto it mi fata banggue mu ne mu goɗɗo dem it moom it jublu ci leneen sernaɓe nokku o mu ne sëriñ place bi tuggi almami mu ne ratib dalee ci imaamu ratib ha bi yetti mu ne dendagal bu mu ñëw ci mboolem imaam yi diwan o mu ne diiwaan bi moƴƴuɓe ɓe mu ne ñu baax ñi guure moƴƴe mu ne dëkk yu baax yi sernaɓe mu ne moƴƴuɓe sëriñ su baax si yontidaɓe mu ne ñi nga xam ne ñoom luñ tolloog hewɓe maɓɓe nen mu ne o ñu bëri ci ñoom ñëw nin mbeɗa ñagoɓe mu ne yafuya mi ngi sàkku ci ñoom njëggal somi immanima kamɓe mu ne fof bu jógalee rek compte ñoom ñëpp mi gaynat mu ne dafay jeexal temps o mu ne dafay jeexal taa bi tawa mi waɗani fekk defut ko jinnomi mu ne lim bëgg a def tawde minen ndendi mu ne comme que nag ñoom ñoo ko bokk ko mbaɗanmi ko mu ne li muy def mbeɗa yafuno mu ne mi ngi sëkku ci ñoom njëggal kala momi innani mu ne képp koo xam ne tuddul turam tuggi guijilo mu ne dalee ngi jëloon ceerno alaji mu ne a ceerno alhaji an ha yetti mu ne bu mu yëg si kay kanel kanel galle ceerno mu ne kat ceerno alpha ibrahim ha yetti bana mu ne bu mu ñëw banaaj galle ceerno kat ceerno abdourahmane ha banaaj ya hunar mu ne bu dem hunaari ceerno amadou ousmane ceerno sall ahmad humar ceerno ahmadou ousmane ceerno ahmad ousmane mo calmodirmi o mu ne ki mu nuyoog damal mu ne ci buntu ha ndendori mu ne ba ndendoori ñalluɓe ɗo mu ne ñi fi yendu ɓesgu ceerno mu hamidou ne ndendori mu ne doomi njaboot ak ceerno hamidou ndendoori ñalluɓe ɗo gila mu ne ñi nga xam ne yendu nin fii ci suba tahe yidirde te hay gisee ak ñoom giseewul ak ñoom ha yeehi boosi mu ne bu mu dem ba boofiyaat ha hunare mu ne ba hunaare ha yetto semmi mu ne bu mu dem ba semmi ha ɗo ha mu ne hak fu mu mënta ka yem ɓe fof mi sëriñ salmini bi nee na ñépp rek mi ngi leen di nuyu mi juurima mi ngi leen di ziyaara hit ceerno aliou mu ne thiam ceerno aliou thiam ɓe ɓesgu mum mu ne ak njabootam almuɓe mum ak i taalibeem ñalluɓe ɗo ñi nga xam ne fi luñ yendu joni joni mu ne léegi luñ gont ɓe fof mi juurima mu ne ñoom ñépp rek mi ngi leen di ziyaar Cheikh Boy mu ne Naaji. ceerno cheikh buy naaji ha yettoyi mu ne bu mu yegg kala momi mu ne wiyani képp koo xam ne kala tudd momi innani képp kum tuddul yo andu mu ne na nga xam mi ne inni ɗum tudd na la mi noddi mu ne woo na la hit galleji men mu ne cosaan suñ kër yi nga xam ne ñooy këri cosaan yi ceernagal mu ne ci sëriñ galle mu ne kër men mu ne suñu kër to Teyba mu ne ci Tayba galle men mu ne suñu kër to Mogo ci Mogo mi juurima mu ne ñooñu it mu ngi leen di ziyaar mi salmini mu ne mi ngi leen di nuyu mi bismillah mu ne mi ngi leen di dalal jàmm on toon mu galle ne googule kër galle mu ne kër mo Teyba o mu ne këru Tayba gi konngol men mu ne suñ baat
alay sago rutto mu ne il faut mu wàññeeku fa ɓaawo en ndenndi mu ne comme que tajeenin fii nde won noon mu ne no fekkante eɗen joginoo ɗon mu ne amoon niñ fa galle o wonde galle mu men ne kër gi comme nekk seen kër wuro ngo wonde wuro mu ne men dëkk bi it ni mu nekkee ab yimɓe dëkkam ɓe wonde yiɗɓe nit men ñi it ni mu nekkee ay kono nitam eɗen joginoo ɗon cata mu ne amoon na fa ab eɗen wiye bànqaas ceerno Alassane mu ne Thiam bànqaas boo xam ne ñu koy wax Ceerno Alhassane Thiam ko catal men won mu ne seen bànqaas la woon immingal mu ne bànqaas boo xam ne dafa jóg e foobre mu ne tiinde mu jóg ci datt bu dëgër baba tafsiru mu ne Moustapha suñu wàccur mooy Tafsiru Moustapha kanko wonno kodda mu ne makko moom moo doon caatam kanko mu ne moom ndendanno mu ne ɗen moom luñ doon bokk ak fii ndeɗo mu ne jonde ñu toog ak moom place e bi yettode mu ne Allah sant yàlla nag en ndendi e makko hen mu ne bokk nin ak moom ko wona seeɗa mu ne bokk nin ak moom lu tuutiwul gila fuɗɗi mu ne bi mu commencé ha yetti ba hande ba seb tey bii enen makko ndi mu ne nun ak moom ñoo bokk lii enen kaldata mu ne ñun ñooy wax enen mu ne jettinta ñun ñooy xàggal enen mbaddata mu ne fof ñun ñooy defandoor lépp Allah ñaawi mu ne ɗum yàlla nag dogal na lim fodde ko dogal Allah yinno mu hen ne ko comme lii ci yàlla bëggoon fodde ko Allah mu sohluno ne ak ko lii nga xam ne yàlla soxla woon na ko ci ɗum timmi mu ne loolu kay mat na aduna ko mu ñalawma ne àddina nag ay bés la rek ko dokke mu ne ay may la ko mission mu ne ngaji àddina ay mission la fodde ko Allah mu ne haajannomo comme li nga xam ne loolu la yàlla dogaloon ci moom konguɗi men mu ne suñuy baat yo rew e mu ɗemgal ne na makko jaar ci baatam moom Ceerno Alhassane konngol makko cakki mu ne baatam bu mujj ɗo fii e dentale mu ne ci jataay bi ko rawane won mu ne daaw la woon en mbino mu ne waxoon nin hit yen kawre mo mu ne waxoon nin yàlla ñu yàlla may ñu tase ha déwén e jaam mu ne ci jàmm o rewi hen mu ne li ci topp kono ndeke mu ne waaye o nekk jeeyaka mu ne moom bokkul e ci ñi jabanaɓe nga xam ne nangul nin leen loolu ɗum kadi bonani mu ne loolu hit duhul la bon Allah kadi mu ne yàlla nag noddimo mu ne yàlla woo na ko gila nden mu ne dippi booba en tinani mu ne bëgg fekk yëguñu nde o wino mu ne bi mu waxee loolu joom makko wimo mu ne suñ borom wax ko ala mu ne déet ko mbiɗa mu ne li nga wax eyi waaye waaw artu am mu ne waaye ñëwal ci man Allahu to o ala mu ne fele amul ga o mu ne fii eyi mu ne waaw wadde koko mbiyeten mu ne kon nag lu ñuy wax yo toon makko mu ne ɓuramo gama ndekante foofu mu jëm yan na ko gënal fii amin ya rabbi Allah ko ñaawowo mu ne yàlla dafay xattee ñaawore mu ne ab attee heddota ko dow mu asaman ne ab xattee du des ci kaw asamaan ala ñaawore mu ne telloto waaye xattee dafay wàcc ci so suuf wiyama neɗɗo ko justice mu ne fekk buñ waxee nit justice la ko ñaawowo mu ne buñ waxee nit ki atteekal la wona hoore makko o mu ne ñaawata duhun boppam lay o attee ñaawata ko mu ne yimɓe nit ñi lay attee Allah so wiyama yuhyi mu ne yàlla buñ waxee yuhyi mu ne buñ ko waxee yux yi omo wurna mu ne buñ waxee yàlla mooy dundal ko yimɓe o wurnata waaye ay nit lay dundal moom so yàlla wiyama yumitu waaye buñ waxee yàlla dafay rey it omo wara mu ne day rey ko yimɓe o mu ne warata ay nit la yàllay rey ma woni min mu ne day fekk man ma la woni an wala mu nekk yow ma woni wala oya mu nekk kële wawa wonde mu ne yumitu mënul kay nekk ñëpp rek tawata e goto maayi te ba kenn dee te kadi ko yumitu te kadi yàlla it xam ni ne dafay rey mata ko leɗɗo mu ne warata xanaa ba boobaa yàlla ay matta lay rey wadat maayiɗo kay mu ne dafay am kuy dee hay kefero ne andi mu ne xay kéeféer bi xam na ne won maayowo mu ne xam na ne am na kuy dee saka juul mu ne waxuma laa jullit hay kefero mu ne hay e yéeféer keferagal mu ne yéeféer ci ak kéeféer ene gumi mu ne gëm na wodat nee maayiɗo na am na kuy dee anda holi on mu ne xamul na kan kono la andi kay wodat waaye maayiɗo xam na ne dee moom day am dana am ku dee so yimɓe ndendi kay mu ne ay nit nag buñ dajee wodat jaaɗo mu ne dafay am ku dem mawɓe mbi mu ne mag ñi wax ni ne koye ɗiɗi mu ne ñaari bopp so naddi nder mu suudu ne buñ duggundooree ci benn wodat néeg yaltude mu ne dana am bu njëkk génn ɗaccatomo mu ne wonde mu nde bayi fa beneen bi rek sa resi debbo mu ne boo takkee jabar on naddi mu ne ngeen dugg on mbaldi mu nder ne suudu ngeen bokk fanaan ci néeg yenane noon mu ne nanga danga Allah gën a andi. wóor ne yàllaa xam holi on mu ne kan e hol nden ak ban kono hoore wotere mu ne yaltat waaye dana am bopp bu njëkk génn wonde nde mu ne beneen bopp bi des fa ɗum noon ko resodirɓe mu ne hooli mum loolu nag waxuma la ci ñaar ñuy jencante ala ko ali renduɓe waxuma aduna la ak mbooloo mu yem nii ci mbooloo mu tase renduɓe mu gurdam ne ñoo xam ne duñoo bokk ak dund renduɓe diwan mu ne ñoo xam ne duñoo bokk diiwaan wodat yaaɓe mu ne tan dafay am ñuy dem rek so woodi mu ne fu bu amee jaaɗo mu ku dem juulɗo mu ne julit guman mu mayde ne da ngay gëm dun dee ala ko woni e mayde mu e ne bonande mu ne amul dara loo xam ne nekk na ci dee lu baaxul so wona mu yeewe ne duhut lu duhut weetaay wi rek kono ko boni goɗɗum mu ne ala hen waaye leneen lu bon amul ci dee lu dul weetaay kala mayɗo mu ne képp ku dee kawruɗo e joomum koo xam ne da ngaa tafek subaram ko an jogui mette mu ne yow yaa am naqat ko maayi ko moom yow yaa am naqat ci li mu dee kono kanko o natti jogade waaye mette moom amutul naqat moom mii dem ko maayi ko moom amutul naqat ci li mu génn àddina o yejjiti ko ɗacci ga ko mu ne ndaxte moom fàttee na li mu bayi gannaaw saabi ko tawi
heewi ɗum ndax lim fekk ak mbaax gi mu fekk fële o yejjiti ko waasiɗo mu ne nag fàtteena lim ñàkkoon a dund sabi ko dañi to mu ne ndax lim am fële sa nomama e place mu ne nit ki buñ la affecté ci place affectama mu ne ñu affecté la a yiɗa ɗo mu ne immiɗa waaye fi ñu la jëlee yow bëggoo ñu jëlee la fa a yiɗa ittuma mu ne ɗo bëggoo ñu xatal la a yiɗa ɓe nawma mu ne bëggoo ñu yóbbu la kono won kaɗa mu ne waaye hawroya nag am na fuñ la yóbbu am looy tasel foofu sa yettima mu ne to boo demee ba yegg si foofu sa renta mu ne boo moytuwut a wiyanno hanino mi dañi ko gañmi ko adi mu ne da nga wax li ma bañ lii jellonte ne am naa lii lu jiitu tey ay juulɗo mu ne ab jullit guman maayi mu ne jullit dafay gëm dee ay juulɗo mu ne ab jullit harminta maayi mu ne du xaraamal dee ay juulɗo mu ne ab jullit kiitinorta ko mu ne maayi du kii du wax dee dafa kiitaat Allah mu ne yàlla watta hunde mu ne yàlla du def dara te o wiya ko baɗowo te mu wax daf koy def moom o yàlla wiya kadi ko noon o watta te na hit man yàlla loolu laay def o wiya ko ɗum mu ne loolu la mbiya ɗum koko nga ne lii ngeen lii daal lu ay gaaf la Allah wona o mu ne yàlla du kooku de ay mo wona juulɗo mu ne kii nga xam ne du xutab ene jullit jaɓi Allah warat mu ne nangu na yàlla day rey andi no gandirta ɗum mu ne xoolal noo koy xamee ay hôpital uji ɓurɗi mawnude mu ne xoolal hôpital yi nga xam ne ñoo gën a rëy soɓe mayi heɓe gayni mu ne buñ tabaxee ba pare ɓe mbaɗat to morgue mu ne da nga gis ñu tabax morgue def fa wona morgue wat toon yimɓe ɓe mu ne ah morgue kuy dem hôpital morgue taxul nga dem de kono eɓe gandi waɗat mu ne waaye xam ne dee mënta ñàkk luy am la koɓe mbawi safara fof mu ne liñ mën a faj lépp nag koɓe poori fof mu ne liñ foor lépp hôpital o ko mawni mu ne fof hôpital bi li muy rëy alay sago morgue ta waaye morgue bi la foog ñu tabax ko fa parce que li ñu xam ne am na ñu fa war a def eɓe gandi mu ne xam ni ne biiɗo neɗɗo maayata o mu ne kii nga xam ne wax na na doomu aadama dafay dee soɓe gandamo mu ne buñ ko xamut soɓe jaɓani mu ne buñ ko nangu kono gollal ngal mu ne waaye jëfam ji moom yàlla ɓe jii mu ngal ne gis nin jëf ji ɓe jaɓi mu ne nangu nin jëf ji ngal ɓurtima mu ne gandal mabɓe xëpp na seen xam-xam ɓurtima haqqille mu ne xëpp na seeni xel donki famde mu ne loolu mu ñu koo comprendre ñoom kono eɓe jaɓi ngal mu ne waaye nangu nin ɓe jaɓani joom mu gollal ne ngal nanguuñu borom jëf ji Kono mooy ɓe yàlla jaɓi gollal waaye ngal. nangu nin jëf ji dee ayno gollal ngal way humpude mu ne gis nga nag jëf ji nim li nga xam ne nekk na seen kump ko ɗo ɓe ponno jaɓirde mu ne waaye buñ amoon ak texe fii luñ waloo a taxaw ñu ragal sabi yàlla ngal ɗo humpi ndaxte li nga xam ne moom ko moo woni yeeso maggal ko ɓuuri mu ne humpude kon nag li nga xam ne moo nekk seen kanam loolu moo gën a dangereux de aɗa andi ko ɓuranno mu suusnade ne xam nga loo lu ko noonu ñemeewu tawa so neɗɗo ma yi ndeke mu ne nag wonko woni nder mu ne am na lu nekk ci biir ndeke mu ne wonko woni nder am na lu nekk ci biir te hay gooto te kenn wulaani ragalut yeddaani mu ne weddiwut jammaani mu ne jàmmay kii dee ko wirneede mooy ñu suul ko kat kenn bëggu sa néew ñu ñàkk koo suul hay keefeero mu ne ayib yéeféer ene jaɓi mu ne nangu na jammaayi mu ne jàmmi kii dee ko nattude mu yiyeede ne ñu ñàkk koo gis so duppumo mu ne waaye buñ koy lakka it ko nattude mu ne yiyeede waaye luñ ko buñ ko gis rek so moftumo mu ne bu koy jante it ko nattude mu yiyeede ne ñu ñàkk koo gis so pikkirmo mu o ne hay bu yoorata koy pikkir o yoorata mu ne fekk du wow o maayata mu ne du dee ɓanndu mu ne yaram kono ko nattude mu ne yiyeede waaye ñu ñàkk koo gis rek mooy jàmm ji wonaa huddema koye mu ne suudu du hut kay nga dëkk ku dee ci benn néeg ndeke aɗa foti anndude mu ne ndekkante ne nit ki war nga fee xamee ne wonko neɗɗo o windano am na nit ki luñ ko bindee e windere mu ne ci bind wiyeteede mu nguurdam ne bi nga xam ne wax nañ ko mooy dund omo yaha mu ne muy dem omo arta muy dem di dikk nden windere mu ne bind boobu ko ɗum lamdi mu ne loolu ko ɗum lamdi mu ne loolu la laaj nden windere mu ne bind boobu lamdi mu ne li mu laaj so ñalawma ari mooy bu bés dikkee pina mu ne nga yeew so jammaari mu ne bu guddi ñëwee ɗaanoɗa nga nelaw kono so weeti mu ne waaye ba bët setee pina mu ne nga yeew a yalte nden mu ne windere génn nga nag ci a natte mu windere ne wonde dugaa ci beneen bind nden moo bu ɗaɓɓaani yaadu mu ne sakk hut ak dox ɗaɓɓaani mu haalde ne sakk hut wax ɗaɓɓaani heɗaade mu ne sakk hut déglu ɗaɓɓaani yaade mu ne sakk hut nga dox ɗaɓɓaani mu ne yewtideede sakk hut nga waxtaan ɗaɓɓaani ɗaanaade fina mu ne sakk hut nelaw di yeewu a natte ɗoygol mu ne gongol dugg hit ci beneen boobu beneen domaine boobu te wona an naati hen te hit du yow yaa fa dugg de ko kañum naate mu ne loolu moo ñëw dugg ci yow ndeke wonko woni caggal mu ne kon maayi nag ñu xam ne am na lu nekk ci gannaaw dee ndeke jeyɗo ga o mu ne kii moom fii biɗo toon neɗɗo faati o mu ne kii na nit ki ci man lay ñëw fa nga jëm gonɗi mu ne loolu dëgg e na naweedema lesi leydi mu ne dëggu na ci buntab lesi leydi mu ne ci buntab suuf
wona allah wi ko toon paatu mu ne yàlla def na foofu ngeen jëm a faati lesi leydi mu ne jëm nga ci biir suuf ay mimato koreji mu ne jógee nga say bopp ay mimato bande mu ne jógee nga say xarit allah yiyataaki yàlla doo ko gis allah nanetaaki yàlla duñ ko dégg allah haaldetaaki yàlla du wax du waxut a yehita mu ne yiyata dem nga foo xam ne a duñ la nanata gis mu doo dégg a haaldetaaki doo wax joni no mbawɗa haaldude mu ne allah léegi nga mën a wax ak suñu borom mooy yàlla a arte façon mu ne dikk nga ci façon boo xam ne baawɗo mu ne façon boo xam ne wondude mu allah ne boo xam ne dana mën a nekk ak yàlla joni noon kalta mu ne léegi nag ngay wax ak yàlla nde kaalata mu ne nde bi ngay wax on kaldata mu ne boobu doo wax ak yàlla nde jiyata mu ne nde bi ngay gis on kaldata déedéet doo wax ak nde yàlla jahataɗo mu ne arta booy nde dem di dikk on mu ne kaldata boobu doo wax ak yàlla sa immima e on mu façon ne boo jógee nag ci façon a boobu arti kanko e façon mu ne nga makko o dikk ci façon bi nga xam ne mooy façon wu yàlla a ñamata mu ne doo lekk a yarata doo naan a yahata doo dem a yewtata doo waxtaan a yiyataki mu ne doo duñ la gis ala ceettoɗo mu ne kenn du toog ba na gis na la woodi ko miijotoɗo mu ne am loo xam ne dafay xalaat kono ala mu ne jiyowo waaye amul ku lay gis ay ɗo mu ne fii so allah haaldema mu ne su fekkente yàlla wax na ak yow a nanata mu ne da nga dégg so hollima hoore mu ne makko yàlla bu la wanee boppam a it yiyat da nga ko gis so haɗima mu ne bu la tere a jaɓat da nga nangu so yamirima mu ne bu la digalee a waɗat da nga ko def hanma maldede ɗum tan mu ne lii tax duñ la ko taggee rek ɗum wona dewal mu ne allah loolu duhut jaamuk yàlla maayi wona juul mu ne ndaxte dee duhut ak julli lellude seydi wona mu juul ne tëdd ci suuf duhut julli deƴƴu o wona mu ne juul noppi gi duhut ak julli o deƴƴu mu ne gii noppi o rokkatama mu ne baraji gii du la may ab yool nde lelde mu ne tër bii ndi needi mu ne yar bii ndi rokkatama mu ne baraji lii du la may ab yool so wona ɗum mu ne fekkoon du loolu kaaddi jabgol mu ne ci kaat ci nangu mayɗo jaɓani ɗum mu allah ne kon dee kii dee dana ko nangoo yàlla mayde mu ne dee mayde mu ne dee so ari mu ne bu dikkee neɗɗo heddima mu ne yamirore nit ki des na ci ndigal hay waliyu wawa mu ne wade hay waliyu du musa mel noonu ɗo lelɗa fof mu ne feew tëdd rek a wiyata mu bottani ne kenn du wax añ a wiyata doo hira wax reer a wiyata mi ɗom doo wax mar na a wiyata mi tampi doo wax sonn na a wiyata wahlita doo wax wal bëtiku ba kala ko ganma mu ne lépp lu la a mat woytotama doo jooytu an mu ne yow a yettima kaddiniɗo mu ne xas si nga ci foog ci dayob yar heddino ndiɗo needi mu ne lii des nag mooy yar a bii yoɓetaki di mu ne yar bii nag kenn du la ci fay ko dara mannoɗa e gurdam mu ne ma loo nga xam ne daa nga koo jëf ci sa nag dund ko ɗum joɓete mu ne loolu luñ lay fay ɓeeɗo yaaɓe mu ne ñii nga xam ne ñoo fi jógee o ceerno alhasan mu ne kii Cerno Alhasan o ceerno abouli kii Cerno Abou Ly ɓe ndendanno ɗen mu ne ñoom ñun doon bokk ak fii ɓe paggitima mu ne ñi nga xam ne faggu nit gurdam mabɓe ci seen ak dund so ndiɗo needi mu ne yonti mu ne bu fekkente yar bii jonna ma ɗum nafde mu ne lii dana leen jariñ eɗen jorti mu ne ñu ngi yaakaar ne eɗen ɗamini ñu ngi yaakaar eɗen duwi mu ne ñu ngi ñaan e aada mu ne allah ñu ngi ñaan ci aada yàlla ma ɗum nafde mu ne yàlla dana def lii mu jariñ leen julɓe pop mu ne jullit ñëpp duwanimaɓe mu ne ñaanal ni leen julɓe fof mu ne jullit ñëpp duwodiri mu ne ñaanalante neen ci seen bopp kemnoɗo mu ne duwanade képp koo xam ne jot nga ñaanal leen mu duwanimaɓe ne ñaanal na leen mo heɓama koo xam ne jotoo ñaanal ndeɗo mu ne jonde ci place bi o wonno ak fii baynodiral mu ne men fii moo doon suñ taggutu ak ñoom e maɓɓe ak ñoom ɓe garti ha mu ne ñëwaat nin ba ɗo fii ɗo mu ne duwodirten ɓe comme nii luñ daa toog ak ñoom ñaanal leen goppen koye di ko e allah mu ne lii ci des luñ ko baxee ak yàlla lillahi l amru mu ne lillahi l amru min qablu min qablu wa min wa min baadu fiyaako mu ne fiyaako ko allah jeeyi mu ne yàlla moom moom lépp ko adiɓe lii leen jiitu ko adi en mu ne ak li ñu jiitu kanko jeeyoyta yàlla hit moo moomi caggal maɓɓe mu ne seen ginnaaw e caggal ak men suñ gannaaw lillahi l amru mu ne lillahi l amru min qablu min qablu wa min baadu wa min baadu inna inna lillahi ma ma axada wa lahu ma taraka ma taraka يا